أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah dellusiwaat nañ ci fàttaliku gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di sukkandiku ci téere bi nga xam ne mooy riyaadu saalihiin dajale hadiis yu am njariñ mu mel ne ñu ngi woon ci bunt bu njëkk bi di wax lu jëm ci sellal say wax walla say jëf waaye di yéene itam yéene yu rafet ak di xam le itam ne kenn ku nekk rek la mu yéene loola rek lay am jële nañ ci abi yazid maan ibn yazid moom saxaaba la woon bokkoon ci saxaaba yi waaye baayam itam saxaaba la woon waaye maamam itam saxaaba la woon bokkoon ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na am na bis way juróom bu góor yazid génnee ay diinaar di ko saraxe nee na yóbbu ko ca jàkka ja dem jox ko ka nga xam ne mooy saytu lu jëm ci wàllu jàkka ji ne ko boo gisee ku ko aajowoo ko jox ko ab sarax laa ci yéene nee na bi mu demee jox ko jëmm jooju maanu nee na ma jaar fa ba ma fa jaaree ka sama way jur joxoon loola jox ma ko nee na ma ñëwaat ci kër gi wax sama way jur wu góor ne ko dafa mel ne de la nga yóbbu woon ca jàkka ja ngir ñu saraxe ko de dafa mel ne dañ ma koo jox way juróom bu góor Yasid ne ko wallahi maa iyaaka aradtu maa ngi waat ci yàlla ne bi ma koy joxe de yéenewu ma woon ci sama xol ngir ñu jox la ko xëy na ñu jox ko keneen la ci yéene woon maanaam sarax la ci yéene woon ñoom saxaaba yi dañoo baaxoon lool léegi ñu ne nañ dem ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu leeralal ñu bi ñëwee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam leeral ko mbir mu ni mu demee yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax Yazid te mooy way jur wi ne ko laka ma nawayta yaa Yazid waaye wa laka ma axasta yaa Maam mu ne ko yow Yazid li nga joxe te muy sarax bi yéene ja nga ci am sunu borom subhanahu wa taala dina la ko fay te mooy yéene sarax rek nga ci amoon yéene boobu sunu borom dana la ko fay ak tiyaabay sarax ji yépp ne ko yow maam yow mi nga xam ne itam yaay doomu Yasid li nga jël itam leew na la jëlal li nga jël leew na la su ko defee xëy na ki nga xam ne moo nekkoon ci jàkka ji xëy na dafa xamul woon ne Yasid dafa xamul woon ne maam doomu Yasid la wala sax xam na ne doomu Yasid la waaye xëy na dafa jàpp ne yayoo na ko moo tax mu jox ko waaye lu ci mën na am rek mooy yéene ja mu yéene woon rek mu doon ab sarax loola la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéene jooja mat na tey suñu borom subhanahu wa taala dina la ko fay kon yéene rek mu am solo ba tey jële nañ ci abi ishaq Saad ibn abi waqaas mu bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam béggaloon na leen ci àjjana am na fukki saxaaba yoo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam seedeeloon na leen àjjana njëkk ñuy génn àdduna Saad ibn abi waqaas mi ci la bokk nee na bi nga xamee ne ànd na ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci aj gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mujj def ci kaw suuf nee na suñu borom dafa ko caa nattoo mu tawat ju metti bi ko suñu borom nattoo mu tawat ju metti yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñëw doon ko seet si yonent bi dafa fonkoon saxaaba yi lool ba ku ci dara daan dal wala mu gëj laa gis day dox ak tànkam ñëw seet si la nee na bi ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam seet see nee na mu wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko fii may waxee ak yow de xaw na maa am njàqare tuuti ndax
dafa yaakaaroon ne dafay génn àdduna. mu ne léegi kon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax comme yàlla dénk na ma woomal doon borom alal te fi mu ne nii benn doom bu jigéen kese laa am, ndax kon mën na maa xaaj sama alal ñetti xaaj, ma jël ñaar yi saraxe ko ci yoonu yàlla bàyyi fi benn bi ngir ñi may doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet. mu ne ko kon ndax mën naa koo xaaj ci digg bi saraxe benn xaaj bi ma bàyyi ko ñi may doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet. mu ne ko kon ndax mën naa koo xaaj ñetti xaaj saraxe benn bi ñaar yi ma bàyyi ko ñi may doon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, waaye benn bi sax bari na. daan ne ko Yazid, nga bàyyi ñi nga xam ne ñoo lay doon ñu doon ñu woomal moo gën nga bàyyi leen ñu doon ñu ñàkk di tàllal seen loxo nit ñi, di bàyyi seen loxo, maanaam di tàllal seen loxo nit ñi. tey xëy na yow yaa yaakaar ne da ngay faatu rek, waaye yàlla mën na la fee bàyyi ba sa alal ji bépp dërëm boo xam ne dépassé nga ko ci te jublu ci jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala dala koy fay. ne ko ba ci sax li ngay jël di ko jox sa soxna, wala ba ci li ngay jël sax di ko jox sa soxna wala ñi nga njaboote, loolu lépp suñu borom subhanahu wa taala dala ci fay aw yiw bu fekkente ne yéene nga ko ci. dundal sa soxna ak sa njaboot loolu lu war nit ki la, waaye bu ca boolee yéene ci nag yéene ju rafet dañ ko cay fay itam yéene jooje nga xam ne moom la ca yéene. waaye bu fekkente ne borom xam nag dañuy wax ne bu fekkente ne da koo def noonu rek ngir ne lu ko war la rek, kon boobaa def na war téef. waaye bu ca dollee yéene nag yéene koo def ngir topp yàlla, ba tey kon da cay daal di am yeneen ñaari tiyaaba, ndax daf cay am yéene jooju nga xam ne moom la ca yéene. mu ne yonent bi sallallahu moom Saad ibn Waqis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kon damay des Màkka ginnaaw bi nga xamee ne ànd naag sama mbokk yi ñëw fii, ndax ñoom saxaaba yi dañoo bañoon lool gàddaayee ci dëkk wàññikuwaat demaat ci dëkk ba, rawatina nga di fa faatoo. loolu bokkul woon ci liñ bëgg, da leen daan metti lool, ndax dëkk biñ gàddaayee ngir jëm yàlla jugee fa dem feneen, li leen gënaloon mooy bëgguñu woon a faatu ci dëkk boobu. bi mu waxee loolu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko li ëpp solo mooy jëf, même buñ demee bàyyi la fi itam nga des Màkka itam li ëpp solo rek mooy jëf. buñ la fi bàyyee nga continuer di jëf-jëf ju baax, di def lu baax, loolu du la yokk dara lu dul daraja ju kawe ak yëkkatiku. te it mën naa am suñu borom subhanahu wa taala bàyyi la fii nga des fii nga continuer ñu bari di jariñoo ci yow, ñu baax ñi di jariñoo ci yow, waaye ñu bon ñi itam di loroo ci yow, ñu bon ñi di loroo ci yow. loolu mel na ne wax jooju ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax dal na ko. wax bu njëkk bi itam mooy lim ko waxoon ne ko suñu borom maanaam nga bàyyi sa njaboot ñu woomal moo gën nga bàyyi leen ñu ñàkk, ndax Saad ibn Waqaas mi yàlla may na ko mu dundaat ba am fukki doom yu góor ak juróom-ñaar, waaye ak fukki doom yu jigéen ak ñaar. te gis nga bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa bëgg a séddale sama alal ji, boobu benn doom bu jigéen kese la yoroon, waaye wax gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga bàyyi say way doon ñu woomal moo gën nga leen di bàyyi ñu ñàkk. gis nga wax jooju barkeel na ba suñu borom bàyyi na ko fi mu yàgg fi ba amaat fukki doom yu góor ak ñaar ak fukki doom yu jigéen ak ñaar, wala fukki doom yu góor ak juróom-ñaar ak fukki doom yu jigéen ak ñaar. ba tey li ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax itam ne ko yàlla mën naa la fee bàyyi nga bañ a faatu wala nga des Màkka, am ñu bari ñuy jariñoo ci yow, waaye am ñu bari itam ñuy loroo ci yow. ndax Saad ibn Abi Waqqas desaan na fi dundaat ba barab yu baree bari dugal na fa lislaam, waaye noonu yàlla yu bari itam xeex na ak ñoom ba faagaagal leen. kon loolu itam di wax ju barkeel ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxam joo xam ne daloon na ko. bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee nii nag daf daal di ñaanal saxaaba yi daan ne maa ngi ñaanal sama saxaaba yi sunu boroom subhanahu wa taala wéyal seen gàddaay te bañ leen a delloo ca tànk ya nga xam ne moom lañ wanoon gannaaw. maanaam ni ma ko waxee woon ci ginnaaw rek saxaaba yi bëgguñu woon dëkk biñ gàddaayee
jóge fa ngir jëm yàlla di fa delluwaat di faatu. bi mu waxee loolu nag daal di am ku mu yërëm lool ndax dafa amoon ku bokkoon ci saxaaba yi koo xam ne loolu daf koo dal muy Saad ibnu Xawla. moom dafa faatu Màkka ginnaaw bi nga xamee ne gàddaayoon na dafa faatu woon Màkka ginnaaw bi nga xamee ne gàddaayoon na saxaaba yi bàyyi ko foofa. loolu nag doonoon lu ko metti loolu tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii rek yërmaande daal di koy dugg mu daal di yërëm saxaaba boobu nga xam ne moom it loolu daf ko dal. kon bu ñu xoolee xadis bi dinañ gis ne lépp solo rek mooy yéene. nit ki la mu yéene rek la ko suñu borom subhanahu wa taala di fay. ndax gis nga li mu ko wax ne ko ba ci dundal ngay dundal sa njaboot sax boo ci yéenee am tiyaaba rek suñu borom subhanahu wa taala defal la ko ci. ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra mu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yàlla de du xool seeni yaram du xool itam seeni melokaan waaye li muy xool ci doomu aadama mooy ab xolam ak ay jëfam. ab xolam ak ay jëfam. kon ba tey loolu rek day daal di dugg rek ci yéene maanaam ndax xol mooy yéene lu baax mooy yéene ab safaan. moo tax mu ne inna allaha laa yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. kon ginnaaw foofu la sunu borom subhanahu wa ta'ala di xool nag kon foofu moo jara defar, foofu itam moo jara saytu, foofu itam moo jara xoolaat bu baax a baax. moo tax Sëriñ Bay Jaxate daan wax ne jàppal sa xol bi defar ngir xol bi moo di sa kër. defar sa kër bàyyi sa xol moo lu muy xala faj. sa kër lu jag-jag te sa xol taq répp lu bon du tax nga gën fa yàllay mbaami ngoom kaki xaj. kon mi ngi noonu yàlla ñu suñu borom subhanahu wa taala doollee dimbali. xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi di leen jox dig daje ci sunu beneen bind ci téere bi Riyaadu Saalihiin di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf. wasalaamu aleykum wa rahmatullah. لن تستقيم